salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen sant man maa ngi tudd Ngone Camara bi may ñëw ci gox bi 12 ans laa am jóge Wakhinane Dakar xale yii bi ñuy sama kanam la ñu juddoo ak ñeneen seeni mag ki doon wax léegi président daayira bi sama kanam la juddoo daayira bi ñun ñii ñooy magu daayira bi ci la ñu bokk xale yi ñu tuumaal lii nag defewuñ ca waxewuñ ca lépp nag ñu ngi ko bàyyi ci loxo suñu borom yàlla mi leeral yal na leeral lii ñi ñu war a jàpp ñu leen fii ci gox bii xale boo xam ne yow doo tox doo agressé doo gens moo yow nuñ lay jàppe lu ñu la tuumaal kay dañ laa tuumaal noonu rek waaye defe woo ci waxe wu ci xale yi ñoo bokk daayira dañuy jàng tey siru maam Alaaji Maalik ba mu yegg dégg nga li ma la wax kooku dina jotal yooyu dara ñun ñuy seede ñu ngi jàng dañoo pare dem ci waawan ñu ndil ñu lii ki def lii nag yal na ko yàlla niit ba ñu ni ko niit ni kii moo sos lii moo leen sosal loolu rek laa am lu may wax maa ngi leen sant leen gërëm yéen borom télé yi ñëw fii munoon ngeen ni doo leen ñëw jarul leen ko mbaa ñu mel ne leen gox bi mel ne leen doo leen ñëw maa ngi leen sant di leen gërëm nañu gaaw libéré xale yi balaa leen am defuñu dara ñoo ngi waaj dem ci waawan nañu dimbali ci jëmm Rasuulu Laay ak maam Alaaji Maalik ñu libéré xale yi jërëjëf loolu laa mën lu may wax. tur bi Ngone Camara laa tudd. maa ngi damaa waroon a jaay damaa dagg sama njaay bi su may pare fii di dem di jaay waaw. waaw salaamaaleykum waaw man moom maa ngi tudd Pa Ndiago maa ngi mbër bi waaw di masaw tamit suñu yaay ak suñu papa yeeg ñëpp di masaw ñëpp waaw ndax affaire yi métti na torop waaw métti na torop ndax ñoo xamante ni waaw mosuñu leen dégg si ay coow duñ coow wallaahi man xale bu nekk xam naa la waaw xale bu nekk ku may fréquenté ku nekk xam naa la waaw tey jii nii booy damay yàgg a toog ak ñoom sax des fois ku nekk dama lay yedd di la wax ay affaire de dem leen xëyee kii mais ñun jàpp waaw ñooñu xamuñu leen si wàllum caaxaan waaw bu doon dañuy caaxaan dëgg moo neex yàlla quoi bu doon dañuy caaxaan du kaarul ay média moo toog wala dara dañ naan ñii dañuy caaxaan mais ñoo xamante ne xamewuñu leen si foo waaw dañ dul fookat duñu tux duñu naan duñ gens duñ sàcc mosuñu leen dégg si ay diw jël na kenn ku nekk nag wallaay amul kenn kuy dugg kër famille am ne diw de moo ma jëlal lii wala moo ma sàccal lii mustaam wallaay man affaire bu ma ko yégee man fekk maa ngi sama préparation combat affaire ay la ma def quoi ndax buñ ma waxee ne ma diw ak diw la 5 personnes dama ne noonu yéen est-ce que xam ngeen lu ngeen di wax ñu ne ma carrément insisté ma ne waxe yow gars yi loolu moom mënut a nekk waaw loolu moom mënut a nekk ndax ñoo xamante ni kenn ki rek comme sànq lu ñu wax kenn ki bag la am kii keneen ki tapisserie la kee seeraas la ne benn booy fooraa la ne keneen ki seeraas waaw kee magasin la te ñoom ñëpp ay ànd seen biir waaw ñoom ñëpp ñooy ànd seen biir duñ fréquenté sax kuy tux tey buñ la jegewoon ngay tux wër na yàlla ñu abal billaay wallaay taala dimanche bu ne ñuy dem daayira waaw ñoom jaamu yàlla daal la ñu xam jaamu yàlla la ñu xam dañ leen di wax nag nañu procureur dimbali mooy lan na seet gëstuwaat dossiers yi waaw na gëstuwaat dossiers yi ñoo xamante ni mosuñu leen ramasse mosuñoo jaar kaso xamuñu luy wàllum kaso tey buñ jëlee ay daan yoo xamante ni tey dañ leen ko bëgg a teg day métti torop si ay xale yu ndaw wallaay ay xale lañ waaw ay xale yu ndaw lañ di leen masaw waat nag di leen wax suba te yàlla tax ku mën a ñëw dooleel xale yi ñëpp si arrêt sëñ Sidi bi ku mën a ñëw dooleel leen nañ leen dooleel te yàlla tax waaw te ñun suñ taxawaay bii nii ñu taxawee muy keneen ak keneen du ñuy dong de muy ñeneen sax dañ koy am si ñoom ndax ay xale lañ waaw juumte nag du wees bu doon sax dañaa juum mais ñoon juumuñu amaa naka nattu ñëw tamit mbirum suñu borom ndax feenee jombul kenn ku ko fas sa añ nekk tamit da nga ko fay añ mais di ñaan yàlla mu yor ndimbal yàlla na yàlla taxaw xale yi yàlla na leen yàlla dimbali ndax fee tamit métti na torop ku fa dugg tey jii nii maal deytaani wax dëgg fa yàlla di masaw tamit ñëpp ñoo xamante ni ñoo ngi fa ndax ñooñu ñëpp tamit si njaboot lañ wallaay kenn ku nekk ku fa nekk waaw kenn yéenewul leen ko mais yoonu ndaw da dul gaaw waaw boo nekkee ndaw ay tuuxi duna da lay yomb des fois tamit waaw am na ñoo xamante ne tëdd nañ fa sax te waxuñu defuñu wallaahi bëri na ñoo xamante ne ay tuuma waaw tuuma boobu nag dafa war a deñ tuuma bi dafa war a deñ lan moo koy dindi mooy ñoom ñu jéem a xool ni taxawoo ñoom ñoo yor si kaaraange ñoom homme de tenue wàllum procureur
ñoom ñoo yor suñu kaaraange ñoo ñu war a aar waaw nit da ngay xool dossier yi xool nit ñi waaw xool ñii boo leen xoolee gis nga image moo dul fen image du fen nit boo xam ne jàkk di nga xam kii defkat la war du defkat wallaahi di nga xam ne kii defkat la war du def mais nañ taxaw nit ñi taxaw waat ndaw ñi te jàppale leen te yàlla tax waaw nañ leen jàppale bi mooy lan maanaam du kaaru jox leen xaalis waaw wala maanaam ibbi seen nañ ibbi ay place wala genre entreprise jàppale si tam booy yi bëri na booy yoo xamante ni yor nañ seen métier mais amuñu place u liggéeykaay yi dëkk bi dafa fees te dafa xat waaw nañ ñu dimbali rek te yàlla tax ba suba maa ngi ñaan procureur te yàlla tax ngir yàlla dama la koy ñaan rek te yàlla tax nga dimbali xale yi nga dimbali leen te yàlla tax ndax ay ndaw lañ te xamuñu dara waaw loolu la am lu may wax quoi. alors Papa en tant que mbër nga nekk ci koñ bi xale yi wóor la ku ne dina déglu. ban message de sensibilisation nga mën a lancer jeunesse su Diamaguène pour ñu mën a moytu genre tuuma yi di dalaat seen kaw. waaw parce que man boo xoolee yàgg naa ko wax samay émission dama ko yàgg wax ba samay signature sax dama ko yàgg wax mooy lan ñun Diamaguène dañ ñoo xas a dëkkal fu ñu dëkkul wallaahi tey jii boo duggoon si oto rek di paas ne Diamaguène laa dëkk sama diggante yàlla yow dañ lay moytu dañ lay daw waaw te nit ñëpp bokkuñu nit ñëpp yemuñu fu mu munte nekk si àdduna am na ñu baax am na ñu bon amaana ko ñu bon ñi ñooy muur ñu baax ñi ba duñ gis ñu baax ñi mais tey jii nii chaque jour dañ naan Diamaguène lii Diamaguène laa benn mbër bu siy bëre Diamaguène am na supporters yoo xamante ne dañuy jógee ba Pikine ñii ay Géejawaay ñii Diamaguène lu ndaw la wallaahi lu ndaw la wallaahi gis na nit yooyu di génn fii nii di dem di ay làmbu Siteu wala Liss wala keneen ak keneen waaw ñooñ ñëpp boo xoolee kenn dëkku fi waaw mënoo ràññee ñuy def ak ñu dul def dañuy sàqatoo booy dama leen yàgg wax dal ak teey te fii nii wallaahi booy dañuy génn bi mooy lan suñuy génn seen oto la ñuy luwee xanaa nag ku yor oto nag wala di dawal sa moto moom sàcc moom doo ko def waaw en général ñu ngay gis xaaj bi yëpp tamit ñu koy def dëkkuñu fi waaw dëkkuñu fi waaw booy ay bañkat lañ ku si nekk boo xëyee yaa ngi wuti loo dimbalee say waajur te si liggéey dong nga ko yaakaar wallaahi si liggéey dong nga ko yaakaar booy yi ni mosuñu leen dégg si ay coow ba ñox ba dañ naan buñ cooyee sax yéen ñuñ joteel ñoo leen tooñ waaw loolu la am lu may wax quoi merci. Halo Musa.